يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أنشأ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله barke borom Touba barke Touba ak borom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man la sëñ Sidi Maxtaar Xuma jaalibatul maraaxib Touba. ginnaaw bi ma jiitalee sant sun borom subhaanahu wa taala maa ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xadim ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaqa sun borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te yàlla wéral ko ñaan sun borom dëgëral ko kàttanal ko ba yéeneem ak bëggam ci liggéeyal borom Touba lépp mën ko matale di ko ñaanal mboolem jullit ak taalibe yi di ñëw ak yéen ci yóbbalu bis bi ñu ko joxe jëme ko ci jikko ju rafet muy lu am solo xam ni mooy li yàlla tagge yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jikko ju rafet nag képp ku ko am dana làmboo yërmande ak tab muy tabe moo tax sunu borom wax yonante bi ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin da ngay borom yërmande moo tax ma yónni la ngir nga yërmande ñeel mbindeef yëpp. kon gis nga yërmande yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu yaatoo nga xam ni ñëpp la xajoo bi ci loolu ko mooy soxna Aysa radiyallahu anha wax na ni yonante bi mos naa tëdd mënut a fexe ba nelaw nee na mu jóg dugg mbeddi Màkke yi joxe lam yoroon door a ñëw bi mu ñëwee lay door a mën a nelaw mu laaj ko ne ko lu tax mënoo woon a nelaw mu ne ko damaa naroon a fanaanoo ab dërëm te wóoruma ndax mbeddi Makkatul Mukarrama gi ma nekk am na ko fi nara fanaanoo ab xiif man ma nar a fanaanoo ab dërëm allahu akbar. kon ndeke jikko ju rafet képp ku ko amee da nga tabe mënut a ñàkk ci ku amee jikko ju rafet waaw kon loolu ñu bàyyi ci xel te xam ni tabe daa bokk ci meloy borom bi subhaanahu wa taala moo tax ñu ni yéefar bu tabe sax du dem sawara laxaraaf lay dem waaye jullit bu nay wax na ni moo yéefar bu tabe ñooy bokk barab bu ni nekk waaw ñoom laxaraaf la ñu nekk kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi waaw kon bu demee ba ab jullit di bokk ak ab yéefar barab bu ni nekk kon loolu wala hiyaasu billaahi te wax na ni képp ku nay sori na àjjana te jege na safaan ba wala hiyaasu billaahi waaye képp ku tabe it sori na safaan ba waaye jege na àjjana kon tabe lu am solo la te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu aw meloom la woon suñu yaakaar ji di Seexul Xadiim doon na ko ci yërmande ju yaatu waaye doon na ko ci ak tab doy na sëkk ay ñaana moom Seexul Xadiim yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami'al wara yaa xaadiya rada gis nga ñaani borom Tuubaa day matale ci boolem lu yor ak ruu rek su borom subhaanahu wa taala defal ko yërmande ju mat sëkk waaye sëriñ bi it xafawtu anil ahdaai turan li wàcc man nafaahum li xayri sarmadan ala su add fawum gis nga ak njëggalam ni mu yaatoo nga xam ni bi mu àndee ak ñi nga xam ne sax jubuwuñ ko woon nga xam ni fenn fu nekk ànd na fa ak moom te lépp nag mu amoon ci ndigal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndigal borom subhanahu wa taala bi lépp matee daa ñaanal ñëpp njëggalu yàlla yërmaandem moo Cheikhul Khadim te it lépp lu mos a xëy si ci moom ci alal moo Cheikhul Khadim du fa yendu lépp lu fa mos a yendu fa fanaan ko tabe la woon moom Cheikhul Khadim li ko daan dikkal kenn xamu nu mu toll waaye daw ci denc benn dërëm moom borom Tuubaa dara daw ko denc lu mos a ñëw rek mu jox ko jaami yàlla yi ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala ëmbal lépp ku yërmaande lépp lu yor ak mu ëmbal ko yërmaande ju mat sëkk moom Cheikh Ahmadul Bamba Xaadim Rasul kon jikko ju rafet bokk na ci yërmaande ju mat sëkk waaye bokk na ci ak tab gu mat sëkk kon ñaar yi képp koo xam ni amee na ko rek na xam ne bokk na ci borom jikko ju rafet yi waaye képp koo xam ne yërmande nekkul ci moom ak tam nekkul ci moom na xam ni amagul jikko ju rafet kon yàlla nañu yàlla defal jikko ju rafet ndax loolu mooy lépp solo te sëñ Tuubaa loolu la tàgge woon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan sahara wala misu xattu lam yura wala nu yura fi chemi bi mu tàgg yonante bi tàgg na ko ci melo ci bind bu rafet bu ko yàlla bind nga xam ne yow te kenn bind moo gën a rafet ñëpp bind waaye tàgg na ko ci jikko wax ne it mooy ki gën a mat jikko mooy ki gën a rafet jikko ci mboole mindee fi borom bi subhaanahu wa taala kon jikko ji rafet mbokk yi lu am solo la yàlla na ko yàlla defal kon yàlla na yàlla jubal te jubal suñu njaboot te jubal leen ak suñu njaboot yàlla na yàlla def li gën te dëppale ak li nu gënal lépp lu nu song yàlla na ko daan te lépp lu nu song yàlla na daanu ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim Khadimu Rasul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu يا من به استعاذ خير الأنبياء من اللعين الخب شر الأغبياء
salli bi taslimin ala nabi wal ali was sahbi wa summa xfi